fa teew ngir bëgg ndawal aki moo axa topp laa cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam mbokki Sénégal lu bees tàq métier shop ay ensemble yu amul fenn ay design yu mucc ay adresse Yoff Tongoor côté pharmacie Abdourahmane Mbengue ku bëgg lu baax ku bëgg a sañse dawal seeti Ahmed Dieye Shop ak Ahmed Dieye Shop seen aaju fajo na si wàllum sañse képp koo xamante ne soxlaa nga sa kër ay koro nekk si biir Yoff ak Sénégal ak li ko wër si région bi yëpp ñëwal fii nga xamante ne mooy adresse bu baax Yoff Ndinaat boo fi ñëwee en face teenu maam Ngene rek boo laajtee bitig bi jaay koro rek benn la fi si Yoff Ndinaat li wax doy nag waar lool. la ma la wax bàyyi na ma la ëpp li ma la wax. lii yokk na tax ma génn kër bi nekk ak Alassane mayu ma jàmm si kër Alassane mayu ma jàmm ak salaam si kër dana dox di ma gaaral ba maa dox dajeex di ma fël leneen mu di ma ko wax dem na ba jaxase ma bay dox Alassane. Seydou len na rek kala ma laa wax moo la kër gi waru la kaa génn te doo ko génn dinaa delluwaat si kër ga. du ma fa delluwaat de. aha kay. Philippe. xam naa dama bëgg ko xam leen na dafa am leen na in am leen la si aw moo la aw doom laal si kër gi doo fa goro aw si kër gi laa bokka ba Alassane xamul loolu nag. ba ka xamul dina ka xamal Alassane maa yaay ma bokka ndey baay Alassane ilifu ma de ne la bir ne Alassane ilifu ma li ma bëgg nag moo la o delluwaat sa kër ga ba amee ay doom si kër ga laa dëkk. gis naa Alassane ba fekkee noonu moom ndax am neneen na comportement nga si kër gi sax soxna si farax man ba boobaa dina xaw a am ab dëgër lay tudd mais soxna si tamit Alassane ba waxee danaan li Alassane wax la wax. sa jabar loolu la wax li Alassane wax moom loolu laa wax. léegi man daal li ma laa déggal xam naa la ma doon. waaw maam yow ni nga nekkee nii day gën a yokku de maam yow nii lan nga bëgg man ginnaaw ba may sa xarit man rek nga nangoo waxal dama bëgg lu mu mën a doon nga wax ma kan bu boobaa dina si am solution ndax ni nga nekkee nii du wéy moom bu jotee bu ban heure moo dul jot galuk njaayeen gi gal ga teri na
Jolly jolly waa turub ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp laa cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam moo la ko wàcc aw dalal Elimane kenn mën na fee nelaw Sidi lu xewati di fa laaw fekke dafa war a bàyyi ba ay nit la waxtaan rek waxtaanu biir famille nga yor saw laa ñu jiit see dugg yaa ngi nelaw say nelaw rek bàyyi ma waxtaan ak li ma yow waxtaanu famille nga dem seen famille mais mbaar mi defuñu ko pour ay problème waaw mën naa la bañ ca wax si baar mais waru la andi ay problème kër waru kaa tas si mbaar mi si baar bi la kaa tas ma ne waxulaa ci gën yow ma ne mbaar mi dafay daje nit ku waxante mbaar mi dina fa fasal sëy mais am na heure baa xamante ne nit ñi dañ fiy ñëw pour noppalu xam naa la ma la bëgg a yëgal. waaw fekk ba tëjee say nopp yi man li ñoo wax saw yoon du si nekk. dafa seytaane torop waay. Seydi mosuma laa duulal aw it mosuma laa fenal waay yow. wala leen a wax mel ni naan ka nekk naan nga tëj say noppa nga génn si meewa mosuma leen a duulal li la wax ni ngay jéem waxi jàmbur bala si dugalul ba sa dugg waa léegi comme seeni waxa fexe leen ba bu ma ko dégg fatte say noppa fattuma fattuma dinaa ko fatte waaw Ilimane yow yaay kan ba ma fa samay noppa xam la maa la te sax aw nii laa mel yow ñii nga ilifoo ma dama la bëgg non ilifoo ma de dama la bëgg li waxuma ak yow comme nee nga bu ma dugg say wax man max moom ma nit bala dugg si may wax moom ñoo la wax. xoola yegga leen wax ji maa ko bañ a dégg ko jóg dem si. yéegi leen wax ji aw fekk yow wax la sa bopp sa mbax ni ma tilim yaa ko fay. kon sobe tilim mbax ne